am solo mooy nit ñi nañ delluwaat ci seeni référence soo leen demee ci chiites yi ñoom dañuy wax xam nga dañu leen gëmloo ne maanaam di wax naan umma bi yëpp ñoo bokk ni ñuy jullee ban umma sax man laay wax diine ji islam la tudd ñu ciy nekk ay muslim dañuy tudd te fii ay xaaj-xaaja fi nekk te yàlla neen ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu loolu yàllaa ko jàngale ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu te fii li fi ne ay xaaj la kenn ku ci ne am noo tuddee sa bopp noo xam ne yàlla tuddeewula ko fenn wàccewul preuve sax far ci loola loolu moo fi ne soo leen demee ci chiites yi nañuy jullee ak ni sunnit yii di jullee du benn chiites yi ñoom dañuy wax ne yàlla lim digle ci julli mooy ñaari ràkk yàlla lim digle ci julli mooy ñaari ràkk ñaar yooyu soo ko boolee muy fukki ràkk soo ko boolee muy fukki ràkk léegi fukki ràkk yooyu dañuy wax ne loolu la yàlla digle léegi nag ñoom dañuy wax ne ñaar yi nga xam ne moom la yàlla digle ñoom ci la ñuy def fatiha ak alquran mooy la aaya ba wax nga xam ne ñoom ci ñaar yooyu képp ñoom ci la ñuy jàng fatiha ak alquran ndax ñu ne loolu la yàlla digle ci alquran fan la ko yàlla digle ci aaya boobu si kisaaka amu ci na kenn ku ci ne dem seetlu ko boppam ñu ne léegi nag juróom-ñaari aaya léegi ñu ne léegi juróom-ñaar raaka ya ca topp sunna la ñoom loolu la ñuy wax dañuy wax ne sunna la ñoom duñ ci jàng fatiha duñ ci jàng alquran dañuy wax ne ay ñaan lañ cay def ak ay sabbal ak ay laa ilaha illallah ak ay lu mel ni allahu akbar lu mel ni ay takbiraat loolu lañ cay def nga xam ne ñoom dañuy wax lu leer lii la yàlla digle leneen li sunna la ñoom loolu la ñuy wax soo leen ñëwee fii dañ lay wax ne la comme li ñu wax sunnit yi ñun li ñu jàngaloon dañ naan la yàlla lii rek la digle duñ la xaajal ay ñaar ak li ñu tudd waaye xamal la maam ñaar la digle woon maa yi ginnaaw gi lañ ko ci dolli dañ naan lii rek la digle te fekk ne même soo demee ba ci Buxaari dalay wan na yàlla lam digle woon lan la woon ay ñaar la woon te loolu la yàlla jàngale ci alxuraan ñett ak ñeent yàlla jàngale ko ñee dañuy wax ne maa ñett ak ñeent la ko waral mooy juróom-ñaari ràkk yi nga xam ne dañuy wax ne sunna la ñoom ñi nag waxuñ la ko te ñii la ñuy def ak la ñee di def lu ci tane sax ndax ci misaal ñu wan leen ko kenn ku ci ne mën koo gis bàyyi ci xel-xelaat ci ñee ñoom dañuy wax ne ñaar yi la yàlla digle ci la ñuy jàng alxuraan ak fatiha waaye yeneen ya ca topp duñ ci jàng alxuraan duñ ci jàng fatiha ndax sunna la ñi nag duñ la ko wax waaye dañ koy doxe soo ñëwee fii ci misaal suñ la waxee julli ñeenti ràkk la comme lu mel ni tisbaar ak tàkkusaan ak gée wala lu mel ni timis ñu ñetti ràkk la moo xam ne mooy juróom-ñaari ràkk yooyu ba tey rek ñoom moom lañ dolliwaat nga xam ne dañoo dolli ñaar ci tisbaar ñaar ci tàkkusaan benn ci timis ñaar ci gée mi juróom-ñaari ràkk soo ñëwee fii ci sunnit yi lu ñuy def suñuy julli tisbaar ñaari njëkk yi dañuy jàng fatiha ak alquran waaye ñaari sa topp fatiha képp la ñuy jàng ana ku ko mën a leeral dem leen gis ñu leeralal leen lan moo tax ñaari njëkk yi ñu ciy jàng fatiha ak alquran ñaari ca topp ñuy jàng fatiha rek nañ leen ko leeralal ba ngeen gis ko leen ko mën a leeralal tàkkusaan it ñaari njëkk yi dañuy jàng alquran ak fatiha waaye yeneen ñaari yu ci topp du ci jàng alquran fatiha képp lañ cay jàng ba tey nañ leen leeralal loolu soo leen demee timis ndax ma dañuy wax ne jullit biral la ñaari njëkk yi ci la ñuy jàng alquran si lañ jàng fatiha ak alquran benn ba ca topp fatiha rek lañ cay jàng ak it dañuy wax ne jullit biral la te ñaari rek la ñuy biral ba nga xam ne dañ ko caa dolli nga xam ne bokkut ak li yàlla digle di ñaar yooyu bañ ca dolli nga xam ne mu ngi bokk ci juróom-ñaar yañ dolli booba dañuy yellu te fatiha képp lañ cay jàng lu ko waral nañ ngeen ko wax kenn du ko ci leeral loolu pexe amu ci soo leen demee ci géej it noonu dañuy wax ne jullit biral la ñeenti ràkka la ñaari képp ci la ñuy jàng fatiha ak alquran ñaari képp la ñuy biral yeneen ñaari ca topp fatiha képp lañ cay jàng te dañuy yellu ku ko ci mën a leeral kenn ku ko ci mën a leeral amul ndax biral ak yellu ca boppam da dul ndigalul yàlla comme ni nga xamee ne juróom-ñaar yooyu du lu yàlla jàngale dañ ko cay dolli ginnaaw gi comme soo demee ci chiites yi nañ koy leerale nga xam ne ñoom waxuñ ko comme ni ko chiites yi waxee waaye ñoom seen bopp nga xam ne waxuñ ne loolu yàlla bii digle ñaar la digle ginnaaw gi ñu saxal jullit ku tukki dolli ci jullit ku teew lañ ca dolli lan la mooy juróom-ñaar raaka yi nga xam ne fatiha képp lañ cay jàng te soo demee ci chiites yi ñu ne ñoom duñ ci jàng fatiha duñ ci jàng alquran ndax biral ak yellu soo demee ci alquran biral ak yellu moom duñ jàngaleem sax yàlla far
yàlla li mu wax moom bul biral ci sa julli te bu ci yellu te na nga sàkku ci diggante bi aw yoon ñun nag yàlla yam wax ne yonent bi bu ko def ñun yooyu lañ taamu ñun ñuy biral ak yellu may wax ne loolu rek mooy waaye ne mbir yi mbiru seytaane la lu tax mu doon mbiru seytaane mooy la yàlla tere képp lañ jël ñun waaye la yàlla digle amuñ ci soxla nga xam ne la yàlla wax ne nañ ko def loolu lañ wan ginnaaw la yàlla wax ne buñ ko def loolu lañ jël la yàlla wax ne yonent bi maam bu ko def moom lañ jël ñun di ko def te munuñ koo layal nag munuñ koo layal loolu pexe amu ci